abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane loo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi te mooy juróomi mbindeef yi yàlla bind te amuñu ndey amuñu baay. mbokk yi yàlla bind na juróomi mbindeef yoo xam ne amu ci benn bu am ndey wala mu am baay. juróomi mbindeef yi nag yépp nekkul ay nit waaye yépp itam nekkuñu ay mala. am na yu ci doon nit am na yu ci doon mala. lool nag day wane ne yàlla subhaanahu wa ta'ala day dox ci programme rekk waaye dara tëwu ko. mbokk yi ñu ñëw ci juróomi mbindeef yi benn par benn. bi ci njëkk mooy suñ maam aadama alayhi salaatu wassalaam. suñ maam aadama ku xam baayam wala yaayam na ma ko wax amu ko. yàlla dafa jékk-jékk rekk bind ko noonu ci suuf. moo tax mu ne kamasali aadama xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fayakun. suñ maam aadam yàlla da ko bind ci suuf ne ko nekkal mu daal di nekk. kon kooku mooy mbindeef bu njëkk bi. bu ñaareel bi mooy soxna suñu maam aadam te mooy suñu maam xawwa. suñu maam xawwa waaw moom itam yàlla da ko bind ci faaru càmmooñu suñu maam aadam. waaye suñu maam xawwa amul ndey amul baay. ku xam ndeyam wala baayam na ko wax. yàlla def ne yaa ayyuhan naasu ttaquu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxida wa xalaqa minha zawjaha. mu ne yéen nit ñi ragal leen seen boroom yàlla mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan moo leen bind jaarale leen ci seen maam aadam. waaye ci jëmmi suñ maam aadam ci la binde soxnas aadam te mooy xawwa. kon xawwa ñi ngi ko binde ci faaru càmmooñu aadam. waaye nag bu mu tax kenn foog ne aadamaay baayam wala muy yaayam déedéet. moom xawwa daal bind nañ ko rek ci faaru càmmooñu aadam waaye taxul nag kenn war cee sukkandiku ba naan aadamaay yaayam wala mooy baayam déedéet. kon mbokk yi boobu mooy ñaareelu mbindeef bi. ñetteelu mbindeef bi mooy xar miñ joote woon suñ maam Ismaayil. Ibrahim ba ko yàlla sante mu rendi doomam jooju di Ismaayil ba mu dem ba nangu ko rendi tëral ko ba yàlla xam ne nag dëgg-dëgg Ibrahima mi teg na ko fu mu tegul doom. yàlla la gën a bëgg doom. yàlla yebal malaaka mu jële am xar ca aljanna wàcce ko mu bàyyi ko ca asamaan ñëw ci kaw suuf ñu jote ko suñ maam Ismaayil. ñu remplacer ko Ismaayil au lieu que Ibrahim rendi Ismaayil waaye xar ma la rendi. xar moomu nag yàlla da ko wàcce rek mu bàyyi ko ci asamaan ñëw ci suuf waaye amul ndey amul baay ci li ëpp ci jàngalekat yi li ñu wax donte am nañu wax laneen waaye duñu ci dugg ndax day guddal waxtaan wi. xëy na mën nañ cee ñëw ci yeneeni contexte ak yeneeni jamono insha allahu rabbi. kon xar moom la yàlla naan wa fadaynaahu bi dibhin azim. waaw Ibrahim rendiwul doom ja muy Ismaayil. ñu ne ko lu tax mu ne ndax yàlla ba mu yëgee ne Ibrahim teg na ko fu mu tegul kenn teg na ko fu raw doom ndeysaan ca la yebal malaaka mi mu indi xar ma remplacer doom ja xar ma nekk ak njot
ci doom ji. mbokk yi boobu mooy ñetteelu mindeef bi. ñeenteelu mindeef bi mooy yad woowu suñ yonente bu tedd ba daan sànni, yad woowu yonente yàlla Muusa daan sànni mu soppaliku jaan, mu ci daan tiital Firawna ak ñi mu àndal. yad woowu day bu masaana doon jaan, doo mën a gis fu mu bàyyeekoo, doo xam kii mooy ndeyam, doo xam kii mooy baayam. jaan jooju amul ndey amul baay, ndax yad wa rek la yonente yàlla Muusa di sànni mu soppali ko noonu jaan ci mbaaxug yàlla ak kàttanam, comme ni ko yàlla nettilee fa alqooha fa ida hiya xayyatun tasaa, fa alqooha fa ida hiya xayyatun tasaa. waaw nee na yonente yàlla Muusa bu mësaan jàkkaarloog Firawna ak ñi mu àndal ba bëgg leen a tiital, dafay jekk-jekk rek sànni yad wi, bu ko sànnee immédiatement automatiquement ca saasa ca tàng-tàng ba day daal di soppali ko jaan, day daal di soppali ko jaan. waaw jaan jooju lañ wax ne moom itam xamaluñ ko ndey wala baay, kon amul ndey amul baay itam. mbokk yi boobu mooy ñeenteel bi, muy quatrième bi. ñu ñëw ci cinquième ak dernier bi. bu mujj bi mooy gëléem googu yonente yàlla Saalix daan génnee ca xeer wa. yonent yàlla Saalix kooku itam miracle la, ndax yonent yàlla Saalix yàlla mi ngi ko yónni woon ci waa Samud. léeg-léeg muy waar waa Samud ñu koy kokkali ak di ko défier naan ko bala ñu laa gëm daal xeer wu dëgër wii da nga ciy génne gëléem. ñu jàppoon ne munta nekk, fekk mën na nekk, ndax du yonent yàlla Saalix moo koy def, waaye yàlla moo ko koy def loo. waaw kaddabat samuudu bi tagwaaha id inbaasa ashqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaaha ak yeneeni aaya. kon gëléem googu nga xam ne yonent yàlla Saalix da daan ñaan suñ boroom bind ko ci xeer wi, gëléem googu de dafay jékki-jékki rek yàlla bind ko noonu ci xeer wi, waaye jaaralewu ko woon ci ndey wala ci baay, amul ndey amul baay. waaw moom la yàlla di wax naan qaala haadihi naaqatun laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'luum. waaw qaala haadihi naaqatun laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'luum. waaw gëléem ga bi ko yàlla bindee ndeysaan yonent yàlla Saalix wax waa Samud ne leen, yéen ak gëléem gi da ngeen di ayloo teen bi nag. waaw bis bii mooy aaye nga xam ne moom la ñu rootal wëgg ko, kaneen du root yóbbu sa kër. waaw beneen bis bi nga xam ne nag gëléem gi aayewul yéene aaye, ku bëgg a root nga root yóbbu sa kër. mbokk yi kon lii dañ ciy jàng yu am solo ci ne yàlla subhaanahu wa taala dara tawu ko. yàlla subhaanahu wa taala day làqatoo ci sabab yi rek, waaye tabaarakallahu lu ko neex def. bu ko neexoon day am bii nga xam ne da koo jaare ci liggéey, bu ko neexee kenn ku ne mu may la ba nga ne gàññi wala ba nga gàññal te doo liggéey. wér gi nga xam ne da koy jaarale ci faju, bu ko neexoon nit ki tawat ba ñépp ñàkk ci moom yaakaar mu wéral ko te du faju. waaw doom ji nga xam ne da koy jaarale ci sëy, bu ko neexoon itam mu indi mindeef muy dund te du jaar ci sëy. kon bu sabab yi ñëwee bum ñu làq yàlla, dara lu mu mën a doon ak lu ko mën a sabab rek nañu xool yàlla. tubaab yi ak seen technologie beeg yépp, donte sax technologie ñun ñoo ko jéem a bàyyee tubaab yi rek, waaye xel mi tubaab yi am ba ci jéem a def ay invention yu am solo ñun itam am nañ ko. waaye daal lum ñu jaaxal bu mu tax mukk ñu xalaat ki inventé benn invention technologique, waaye nañu xalaat yàlla subhaanahu wa taala. mbokk yi dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ak di partager lien wu waxtaan yi ci mboolem plateforme yeeg réseaux sociaux yeeg contact yeeg groupe WhatsApp yi, parce que Yaatal Xeltu Yin itam li ci nekk du waxtaanu biir néeg, du waxtaanu véranda, du waxtaanu ëtt, waaye waxtaanu penc la.
donc ça doit être à la portée de tout le monde ñépp ci war a jot mbokk yi jàngeen jëf wasalaam